هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله. يالا ne isbir muñal yow Muhammad xalaa maa yaquluuna ci li ñuy wax liñ ne wéykat nga njeberkat nga narkat nga da ngay duur yépp muñal. waskur fàttalekul abdana sunu jàmba daawuda sal ay di kay boromi kattan ci jaamu yàlla innahu naka moom ya ayooba awwaabun tuubaakoon la ku bëri woon lu muy dellu ci borom bi la waaw mu ne ko fàttalekul sunu jàmba daawuda waaw ku xamoon kattan ci jaamu yàlla la te it ku daan tuub di dellu ci boromam la boo ko fàttalikoo ak jaar-jaaraam ya ak natt yañ ko nattu ak lañ ko doon wax da nga ci mën a sukkandiku yow tamit muñ li ñu lay def mu commencé na di ko nettilil daawuda mu ne ko innaa naka ñun sa xar naa tàggat nañ aljibaala montagne yi yu sabbih na ñuy sàbbaal maahu ànd ak daawuda yonente yàlla daawuda bu daan sàbbaal yàlla dafa tàggootal montagne yi dañuy sàbbaal ànd ak moom bilaxas yi ci ngoon wal israaqi ak ci suba jàng nañ ci suratu namli même picc yi encore yàlla dafa tàggatoon picc yi ñuy sàbbal ànd ak moom yàlla ne defaloon naa ko loolu wa tayra waaw mu noonu wa tayra ak picc yi maxsuratan da lu ñu dajale groupe leen ñu leer ak daawuda di sàbbal ñoom ñuy sàbbal montagne yi sàbbal yàlla ne Muhammad daawuda defaloon naa ko loolu wa shaddat naa dëgëral nañ mulkahu nguuram nga joxoon nañ ko nguur gu dëgër ci wàllu matériel wàllu armement lépp joxoon nañ ko wa aataynaahu joxoon nañ ko al hikmata al hikmata mooy li ñu tuddee al isaabatu fil umuri xàttekat boo xam ne su àttee rek yàlla daf koy defal tawfiix la mu àtte noona la yàlla ne defaloon naa ko loolu wa faslal xitaab yi ak fasaax ak discours ku mënoon a wax la waaw moom daawuda ku fasaaxoon la ci wàllu discours kon yàlla ne defaloon naa ko lii lu mel ni al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara waaw ci moom lañ koy askane loolu li muy tekki mooy ci wàllu àtte ñaar bu ñu jotee ñëw ci sa kanam ki nga xam ne moo ne nangam am na kooku dañ ko naan demal nga indi seede yu saxal li nga wax loolu mooy al bayyinatu ala al mudda'i ki na amut kooku da islam moom daf koy waatloo waatal ne lii amut masalan diw leb na ma 100 000 francs yow la ñu tuddee mudda'i boo ñëwee ci yoon dañ la naan bi nga koy lebal 100 000 francs ya kan moo ko fekkee kan mooy sa seede ki ne lebalut ma kooku islam daf koy waatloo mooy wal yaminu ala man ankara li ñuy déggee ci aay yooyu mooy yàlla dafay defal yonent bi di ko xërtal ci muñ ci lor gi nga xam ne waa Quraysh ñu ko doon lor ak weddi gi ñu ko doon weddi ak wuute gi ñu uuteeg moom danañ dégg ci aaya bi yàlla ngi tëkku wala mu ngi menacé waa Quraysh bu fekkee dañoo continuer ci weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen buggal ay xeeti mbugal danañ dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral saboote gi nga xam ne moom la bokkalekat yi doon saboote xibaaru yàlla yi ak shari'am bi danañ dégg ci aaya bi yoonal nañu roy nit ku baax toppandoo nit ku baax danañ ko déggee ci aaya yi danañ dégg ci aaya bi yàlla tàggat bu mu tàggat montagne yi ak picc yi mu tàggatal ko daawuda ba buy sàbbal ñoom it ñuy sàbbal ànd ak moom danañ dégg ci aaya bi neex baatu yonent yàlla daawuda ci jamono buy jàng alquran wala muy sàbbal waaye danañ dégg ci aaya bi yoonal nañ jullik suba ak jullik maanaam jullik yoor yoor waaw li ñu tuddee salaatu duha muy fay nange waaw da nga koy déggee ci bil wal ishraqi foofu nga koy déggee aay yi di ñëw
ba tey dafay continuer ci yonent yàlla daawuda xàttekat la woon. ñu ne daawuda dafa gisu xiwal gi yàlla defal yonent yàlla ibrahim ak xiwal gi mu defal isaaqa ak yaquba ci tagg wu rafet bi mu leen defal ci nit ñi ba fu ñu leen tuddee rek tagg leen mu mébét loolu moom it xam lu ni mel. ñu ne ko nag ñooñu loolu ñu am li tax ñu am ko mooy dañ leen nattu xoon ñu muñ nattu ba yàlla faye leen loolu. mu ñaan yàlla moom itam daawuda ne ko dama bëgg nga nattu ma comme ni nga nattoo xoon ñooñu bu ko defee nga jox ma lu toll ni la nga leen jox ci su fekkee muñ naa ko. yàlla nattu ko te fekk nattu bi moom moo ko laaj moo demandé nattu boobu waaw. yàlla hebal ñaari malaayika ñu soppeeku nit. yonent yàlla daawuda dafa am heure boo xam ne bu xàttee xaan ba pare dafa am heure boo xam ne daf ciy wéet pour jaamu ci yàlla foofu du recevoir kenn ci jamono boobu bunt bi dañ koy garder ku fa ñëwee doo dugg bu ko defee daawuda nekk ci jaamu yàlla su paree ca loola mu de la ñu war commencer àtte di jël dossier yi. ñu xaar ba heure boobu nga xam ne mu ngi jaamu yàlla nekk ca mihrab ba. mihrab mooy fii ci jàkka ji nga xam ne bu imam toogee bu imam di jiite foofu lay taxaw foofu la ñu tuddee mihrab foofu la yonent yàlla daawuda nekk ci jaamu yàlla am. yàlla hebal ñaari malaayika ñu soppeeku nit ñëw bëgg a dugg si ci daawuda bi ñëwee jaar si ci bunt bi ñu tere leen ne leen du ngeen fi dugg parce que ci jamono boobu daawuda mu nga ca leneen ñu wër ca gannaaw sote miir bi fekk daawuda ci biir ci heure boo xam ne kenn daanu fa ñëw bi daawuda gisee loolu dafa tiit ñu ne ko nag bul tiit ñun ñaar la ñoo xam ne dañoo jotee dañoo bëgg nag nga xàtte ñu waaye xàtte bi na nga ko teg ci màndu bul jekk ñu commencé wax seen problème ka nga xam ne moom lañ tooñ moo jël kàddu ne ko kii de sama mbokk la ci wàllu diina xam na nag juróom-ñeent fukki gàtt ak juróom-ñeent muy 99 man ma xam benn mu ne nag sama benn boobu naa ko jël jox ko moom mu xam téeméer man dootuma am dara te nag fexe na ba gañe ne ma ci loolu jël na sama gàtt bi ñu ne ba muy noppi rek daawude na ko tooñ na la ci laaj gi mu laaj sa gàtt bi boole ko gàttam ya waaye nag li ëpp ci nit ñi nga xam ne dañuy associé yaa xam ci commerce la yaa xam ci mbay la yaa xam ci jur la li ci ëpp dañuy tooñante ñu ne bi waxee loolu rek malaaka yi dañoo dal di naaw romb ko fi mu xam nag ne kon def na njuumte parce que kenn ki la dégluwul ko ca des te ñaar bu ñu jotee bu ñu ñëwee da nga leen di déglu ñoom ñaar ñépp kii bu waxee ba noppi nga déglu li mu wax nga déglu keneen ki moom tamit lan lay wax waaye waroo déglu kenn mu wax rek nga jugé ñu ne loolu lañ ko nattu yàlla def mu essuyer ko yenn téere dañu bind sax ne malaaka yi dañoo naaw ne waa ji xëy na boppam am na ñu wax loolu ko defee nag xisa boobu mooy xisa bi ñuy tàmbali si nii waaye ñu dégloo yàlla na yonent bi hal ataaka est-ce que ñëwal na la nabaul xasmi xibaaru woy jotee yooyu mooy ñaar ñooñu est-ce que seen xibaar yegsi na ci yow est-ce que jot nga information boobu nga ne ko xibaar ba nu demee ak kañ la mu ne istasawaroo ba nga xamee ne sote nañu al mihraba mooy mihrab wax naa ko fii dañoo sote ci pelu ci mihrab bi fekk daawuda mu ngi jaamu yàlla isdaqaloo ba nga xamee ne dugg si nañu ala daawuda ci daawud waaw gis nga daqala ala toujours kuñ bett lañ koy wax dañ koo bett parce que dañ koo ñëwal ci heure boo xam ne du heure bu ko nit di ñëwal moom it fa fasiha mu tiit waaw fa fasiha minhum waaw gis nga faagu ko ci fasiha li muy wane mooy cause
bett giñ ko bett ci heure boo xam ne daanu recevoir kenn fa loola tax fasia minhum fa bu njëkk bi day wane cause fa loola tax fasia mu tiit minhum ci ñoom ba mu leen gisee dafa tiit xaaloo ñu ne ko laa taqaf bu ragal Daawuda bu ragal ñun xasmaani ñaari woy xuloo lañu ñaar ñu jotee lañu baxaa dafa tooñ baax du naa kenn ci ñun ala baaxdin kenn dafa am kenn ku tooñ ci ñun léegi nag fëgg comme xàtteel bay na naa sunu diggante bil xaq dëgg xàtte ñu ci dëgg wala tustit bul jeng waaw xàtte ñu ci dëgg te bul jeng bul far wax dinaa na nga ñu teg na nga ñu gindi ila siraati ila sawa siraati jëmee ñu ci diggu yoon kon dafa mel ni dañ koo baab wala dañ koo naka laa ko mën a tuddee parce que liñ jotee waxaguñ ko waaye ñu ngi koy baab pour que xàtte bi na fexe ba teg ko ci yoon ñu doog a wax nag liñ jotee te ki doon wax mooy kiñ tooñ moo wax wala ki boog ki jàpp ne moom lañ tooñ mu ne inna haada naka kii axi sama mbokk la ci wàllu diina la ñeel na ko tisoon juróom-ñeent wa tisoona ak juróom-ñeent fukk naax jatan ci gàtt juróom-ñeent fukki gàtt ak juróom-ñeent moom la xam man nag wali ñaal na ma naax jatun gàtt waahidatun bay benn man benn gàtt laa yor fa qaala mu ne ak fil niiha mu jël ma yore gàtt boobu maanaam dama bëgg nga sede ci gàtt bi nga baxee ma ko man wa azzani te gañe na ma fil xitaabi ci wax na ba gañe na ma jël na sama gàtt kon lii mooy suñu problème lii lañ jotee xaala ba mooy noppi rek xaala yonent yàlla Daawuda ne ko laqad salamaka kon de tooñ na la de jotul déglu keneen ki ci lan la tooñ bi suaali naxjatika ci laaj gi mu laaj sa gàtt bi ilaa niaaj yi jëmee ko ci ay gàttam tooñ bi loolu la mu mel ni dafa indi sabab ci loolu wala cause mu ne ko waaye nag wa inna kasira na ko ñu bari minal xulataa ci woy jaxase mooy woy associé néew nañu associé te liggéey te kenn du ca tooñ sa morom mu ne ko lu bari ci ñi nga xam ne dañuy jaxase di liggéey la yabqi dafay tooñ ba'duhum leen ci ñoom ala ba'din ñenn dañuy tooñante ilal lasina ba mu des ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu te ñu jëf asaliyaati jëf yu baax yi waaye wa qalilun aji néew la maahum ñam doon waaw ñi gëm yàlla di def lu baax duñ tooñante ñooñu bëriwuñu foofu nag wasan na dal di wóolu daawuda ne annama fatannaahu naka nattu nañ ko ñu ne foofu nag la daawuda xamee ne nattu nañ ko parce que moom moo ko demandé woon ne yàlla nattu ma su ma ko muñee nga jox ma li nga jox Ibrahima Isaaka Ismaïl ak yu ni mel yàlla nattu na ko nag mais daanu na aywa fastaxfar mu dal di jéggulu rabbahu boromam mu dal di jéggulu boromam wa qarra mu dal di rot raaki'an mbir ma mooy aju sujjóot moo dal di wadd ci suuf rek sëpp jébi wa annaa ba mu dal di tuub yàlla ne fa ca saa fa xafar naa ñu dal di jéggal law ñàkk ñu dal di ko jéggal gis nga faagi ba tey wa inna lahu naka ñeexal na daawuda xend naa fi ñun la zulfa ak jege wa husna ma abin ak rafet ak dellu nee na daawuda ku ñu jege la te it ëllëg buy dellu si delluwaay bu rafet la fiy am li ñu déggee ci aay yooyu moo di njëriñ li nekk ci gaaral ay xisa comme xisab daawuda bi muy nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafay dëgëral xolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko saxal di ko xërxër ci muñ danañ déggee ci aay ba léegi saxal gi yàlla di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la ndax xisa bu mel nii su yonent bi suñ ko xamalu doon mënu koo nettali ndax diggante mook daawuda yàgg na te yonent bi nekku doon ab jàngkat danañ déggee ci aaya bi ne dagan na malaaka soppeeku yore melaw nit ndax fi malaaka yi dañoo soppeeku yor melokaanu nit danañ déggee ci aaya bi ne xaraam na ci ab xàttekat mooy joxe ab xàtteem te déglu gut ñaar ñi nga xam ne ñoo jotee kenn ku ne dafa war a déglu sa version waa ji nag nee na foofu mooy palaasu finna biñ finnaal yonente yàlla daaw nattu biñ ko nattu
danañ déggee ci aay bi war gu ñu war a tuub bakkaar waaw saa yoo xam ne dañoo dugg ci bakkaar waaye yoonal nañ encore sujjóot saa yooyu jàng alxuraan ba yegsi ci aaya boobu mooy ci wa annaaba jooju nga sujjóotal ko yaa daawudu e yow daawuda inaa naka ñun yàlla jaxal naaka def nañ la xalifatan nga nekk kutlaay fil ardi ci suuf fahkum xàtteel bayna naa si diggante nit ñi bil xaqi dëgg dal xatte dëgg wala tattabi bul topp alhawa bànneex ndax boo ko toppee fa yudillaka dana la réeral xan sabilillahi walis yoonu yàlla faagoogu ci fa yudilla mooy li ma waxoon ca faagale topp bànneex dafay jur wàcc yoon waaw dafay jur wàcc yoon bokk na ci laykat yi ñi nga xam ne comme xisa bu israiliyaat bi nga xam ne moom la ñuy wax ci xisaab yonent yàlla daawud téere yu dindi ko mooy bokk na ci la ñuy lay mooy wala tattabi'il hawa fa yudillaka gis nga topp bànneex la muy jural boromam résultat ba mooy kooku day mujj wàcc yoon ñu ne kon ci loolu dañ ciy déggee ni yonent yàlla daawuda toppul bànneex ndax wàccut yoon parce que bu toppoon bànneex rek dana wàcc yoon te wàccut yoon kon nag loolu lañ ci dégg mooy toppul bànneex boo toppee bànneex da ngay wàcc yoon te wàccut yoon kon toppul bànneex parce que faa gi ci fa yuddil la loolu lay wane aywa yàlla continué ne inal lasina naka ñi nga xam ne yudilluuna dañuy réer mooy dañuy wàcc han sabillaay wëlis yoonu yàlla ñooñu lahum ñeel leen asaabun mbugal shadidun bu tar ku wàcc yoon da ngay am mbugal mu tar te xam na ne mbugal mu tar moomu yonente yàlla daawuda bokku ca ndax yàlla tagg na ko aywa bi ma nasoo ci sabab su fàtte gañ fàtte yawmal hisaabi bisab rek la ba yàlla ne wamaa xalaq naa binduñu asamaa ak asamaan wal arda ak suuf wamaa baynahuma ak li ci seen diggante binduñ ko baatilan ci neen maanaam sans objectif waaw asamaan ak suuf ak li ci seen diggante benn bu nekk xam ne hikma bu tax ma bind ko waaye saalika loolu bind asamaan ci neen loolu sanul la si na mooy njortal gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi ñoom dañoo jàpp ne asamaan ak suuf daal yàlla da ko bind noonu rek mais amul benn objectif bu tax fa waylun mbugal mina naari ci safara li la si na ñeel na gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi na mbugalam safara ñeexal na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla am na jaxalu wala boog danañu def allasi na ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf asaalihaat jëf yu baax yi ndax danañ leen def kal mufsidiina comme woy yàq yi yàlla neen est-ce que ku gëm yàlla di def lu baax ndax dana tolloog ku yàq déedéet kal mufsidiina ne ko way yàq fil ardi ci suuf am na jaxalu wala boog danañu def almuttaqiina way ragal yàlla yi kal fujjaari ñu mel ni kàccoor yi wala boog ku ragal yàlla danaa ko def comme kàccoor déedéet kitaabun lii ab téere la haasa kitaabun ansalnaahu boobu wàccee nañ ko ilayka jëm ci yow muhammad mubaarakun muy lu ñu barkeel mooy alquran dañ ko barkeel lan moo tax nag ñu wàccee ko li yaddabbaru ngir nañ settantal ayaatihi ay kémtaanam waaw wali yatazakkara ak it ngir na waaru ulul albaabi woroome xel yi waaw alquran yàlla daf ko wàccee pour que ñu xam ko waaw loolu benn la ci jubluwaay yi buñ ko settantalee ba xam ko mooy jur ñu jëfee ko mooy jur ñu gëm ko mooy jur ñu jëfee ko waaye buñ ko xamul pour ñu gëm ko danañu jëfe buñ ko xamul pour ñu jëfee ko danañu jëfe kon moo tax xam gi lañ war a jiital waaw fexe ba xam li muy wax lan la waaw xam gi dana jur gëm gi dana jur jëfe loolu nag mooy objectif bu gën baa mag waaw alxuraan dañ ko wàcce pour ñu jëfee ko waaye mënuñ ko jëfee sans ñu xam ko mënuñ ko jëfee sans ñu gëm ko moo tax il faut ñu jéem ko xam li ñuy déggee ci aay yooyu mooy war gu ñu war a màndu ci xàtte waaw dinañ déggee ci aay bi xaraam gum xaraam topp bànneex ndax topp bànneex dafay yóbbu boromam ci xalku daf ko yóbbu ci perte
danañ dégg ci aay bi yàlla di saxal dekki di saxal pay. danañ dégg ci aay bi yàlla ngi yàq njortool ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dund bi daal yàlla daf ko bind rek ngir po. danañ dégg ci aay bi sunu borom mu ngi setal boppam ci fo ak ci tooñ. danañ dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci xel ak koo xam ne dafay jëfandikoo xelam. danañ dégg ci aay yi ne alquran téere la bu barkeel te barke boobu du tàggoog alquran mukk waaw te it képp koo xam ne yaa ngi wut barke boobu ci alquran da nga ko xam parce que barke bi ne ci alquran du tàggoog moom yaa xam ca jàng ga la yaa xam ca jëfee ga la waaye alquran moom du tàggoog barke. bàyyi na loolu woowa xam naa may nañu li daawuda ñeel yonent yàlla daawuda suleymaan doom la ci daawuda yàlla ne may naa daawuda suleymaan waaw kon nga déggee ci ne doom benn don la may la boo xam ne yàlla moo koy jox ku ko neex waaw ci beneen aaya yahabu liman yasaaw inaasan wa yahabu liman yasaaw sukura suratu sura foofu it may la wax kon yàlla ne may naa daawuda suleymaan. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا